bismillahi irrahmani irrahim rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk ñi déglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma ba'd wa na'uudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma ba'd wa na'uudu bika min adabin fi l-qabri wa adabin fi n-naar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen defal fajar jot waxtu wi dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. démb ñoo ngi woon ci séminaire bi ñu war a defal ndaw ñi ngir faj ci ñoom juróom-ñaari xeeti feebar yuy gàllankoor ndaw, moo xam ndaw la daa jóg di woote ci diine, moo xam ndaw la daa jóg di woote ci politique. juróom-ñaari xeeti feebar, bu fekkee mën nañ ko tudde nun professeur wala ñu tudde ko ay doodaan, yoo xam ne mooy yeexal doxub ndaw ñi, yooyu lañu ubbi woon ak yéen war ko def ak xale yi benn séminaire boo xam ne tabarkallahu formateur yi ñooy ñëw ànd ko xale yi. mu indi woon ci tomb bu njëkk bi mooy galabatul misaliya as-salbiya alal xarakiya, te mooy ñu dindi ci ndaw ñi exemple yu négatif te na ca rek te bañ a def action. Omar ibn Xataab a baax, Aliyu mën góor ñi, tabarkalla Usmaan a tabe, waaw Abubakar Saddiq a dégg yëf yi, yooyu yu baax a baax la te am solo. waaye question bi moom yow yaay kan ci ñooñu. mu ñëwoon ci ñaareelu tomb bi mooy nazariya, qalabatu nazariya alal waaqi'iya, mooy théorie ak pratique. mu ñëwoon ci démb nag bi may yëkkati jataay bi ci qalabatu tatarruf al i'tidaal. mu ne woon tatarruf axtaru ad-dawaahir alal xaraka al islaamiya, moom tatarruf mooy feebar bi gën a garaaw ci mouvement islamique, bal wa alal islaami nafsihi. ba dama ci bindkat yi nee nañu moom ci lislaam ci boppam sax la gën a garaawee, waxum laa ci ay mouvement islamique. moom tatarruf te moom lañu tuddee ëppal adamul i'tidaal, te bañ a yem wala bañ a maandu ci yëf yi. suñu mbokk al ustaas Yusuf Ka yàlla ko yàlla yokk wér, ca mawdu am ba mu doon ilaaj ca bañ ko invité rajo Sud FM jëm ci benn jullit yi, ba mu ñëwee ci tatarruf tabarkàlla indi na ci lu am solo. tatarruf mooy ëppal, tegelu kenn tegewut. waaw yooyu dafa jékki-jékki rek xew ci penc mi lool, ba fu ñu fekk jigéen ni ko lislaam di solloo ak niñ koy solloo du benn. fu ñu fekk góor yañ koy gàll ak yi ko lislaam gàll du benn. mujj nara yóbbu nit ñi ci xulu wa tatannu wala wa tanattu, te mooy xóotal wala diingat. loolu tax sallallahu alayhi wa sallam doon ko moytuloo ña ko waroon ca
inna haada diina shadidun fa awxilu fiihi bi rifq mu ne diine ji dafa dëgër ku ciy dugg xamal noo ciy duggi ceeg teey waaw tabarkalla tar na lool te lépp it mënee su ko defal sa borom waaw lépp na nga ca jël moom diine lu am solo moytu tere yépp nag soo moytoo tere yépp rek loo jël ci diine dem waaw boo moytoo tere yépp moom la hadiis ba doon wax bu ma leen digalee def leen te lu ngeen man su ma leen teree bàyyi leen waaw isa amartukum bi shay'in fa atu minhu mastata'tum wa isa nahaytukum an shay'in fantahu waaw min as-saalihaati alquran junj na ko tabarakallah foofu da nga ci waxit léeg-léeg nit ñi jàppee lu tar te tërut waaw ndax laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha léeg-léeg boo ko waxee ñu jàppe dara teengal diine fekk lool moom ñoom ñoo ko jàppe waaye téengut nogay ne ci xew mi ba bëccëg ñu soññ ko jël tisbaar mooy da ngeen a teengal diine ji déedéet loolu moom dug teengal loolu taxul ñuy wax tatarruf loolu bànneexu nogay la waaye dug ëppal ndax bu tisbaar jotee nogay jógal julli ji loolu moom dug ëppal loolu bëri na ñoo xam ne gàllankoor na leen ba lañ xemme moon ci lislaam xemmem téef ya wàññeeku lañ xemme moon ci ñooñ lislaam loola wàññeeku jës bu leen daal di jafe te koo jës buwul mënoo koo zajjur jës bu leen te mooy indi leen ci yëf yi jafe ndax yi ñuy gis mu di ci xew nga jàpp ne kon yii di ci xew su ma ci ñëwee def ci xew déedéet fekk na du yooyu mutatarrifuun yi ñoo ko ca def muy feebar boobu nga xam ne mooy bi gën a dangereux ci maladie yi nga xam ne mooy dal ndaw ñi ci bu nu jógee bëgg a defar pénc mi ci anam buñ ko bëgg a defar te ëppal yooyu day mu jàgg yu addi ila aksil maqsud day mujj yàgg jubluwaay bi ci amoon du am danañuy faral di nettali ñun ñëpp ñu bari ci jàngalekat yi ba waaje fekkee yonent ba ki sahabaam toog julli ba noppi toog ci seen jàkka waaje ñëw ci jàkka ji moom di saw ca jàkka ja waaw génne sawukaayam di saw tabarkàlla ña toogoon ak yonent ba buur bëgg koo songi mun leen toog leen ndeysaan moom mi nga xam ne mooy jàngale mooy leen toog leen di calme daal di calme gaa yi ñu toog ñëpp a ngi mattu di xool waa ji mu continuer saw rek bi mu sawee ba noppi sallallahu alayhi wa sallam woo kenn ca saaba ya ne ko demal jël siwa nga def ci ndox sotti ko ca saw ma mu jël siwa def ci ndox sotti ko ca saw ma daal nay laab waa ji saw na fi mu saw normalut waaye ndox laabal na ko wasalaam jeex na yonent nag door a woo waa ji nag ba mu ñëw mu xamal ko ne barab bii du barab bu sawukaay waaw environnement bi soxla wutum saw mu mel nii waaw tabarkalla daal ne saaba yéen it kenn yëbal leen ci nit ñi ngir ngeen di dangal ak métital na woyof daal leen di wan yoon wu am solo woowu yoon wu yaatu woowu yoon woowu nga xam ne mooy yoonu tolérance waaye njàng mu rëy moomu environnement bi saw yi da koy yàq ndax xeetu saw baaxul waaye saw muñ saw ca saasa nga tuur ca paanu ndox wala siwo ca saasa mu daal di laab ca saasa yonent bi ne leen léegi nag ana problème bi
saxaaba yëpp daal di waaru. gis nga loolu ci penc mi mooy indi nit ñi ci diine ji, moo leen di indi ci daawa bi, moo leen di indi ci daayira yi, moo leen di indi ci association yi, moo leen di tax a bàyyi ndagar waleeg bàyyi taasu. waaw moo leen tax a bàyyi ndagar waleeg taasu. ngoog bu ko defee fa yaqa'u taxyir wa tanfir badala tabshir wa yaxsulu al idbaar badala al iqbaal. ma ne bu ëppal googu amee day mu jàgg dutoo dekk tabshir mais tanfir ngay def. tabshir mooy wan nit ki lu ko xemmem loo li nga nekk. tanfir mooy wan nit ki lu ko xeebloo li nga nekk. ku xeeb li nga nekk daw la, ku naw li nga nekk ñuuxu la. allahu akbar. waaw ku xeeb li nga nekk daw la, waaye ku naw li nga nekk ñuuxu la. loo tax sunu mag ñi yàlla na yàlla fayal ñu leen ku leen mës a dégg xemmem leen, ku taqoog ñoom yokk. ndax ñoom daaw ñu tanfiir kenn, dañ koy tabshir. waaw waaye tabarkàlla penc mi bu ci amee rek ñëpp daw. su boobaa idbaar mooy am mais iqbaal du am. idbaar mooy wan la ginnaaw, iqbaal mooy jàkkaarloog yow te di mënta defar ku ko wan ginnaaw. nit ki mën a defar mooy ki ko jublu si. nga daal di jël nag sa deuxième liggéey te mooy la ca tege. waaw te mooy la ca tege di sànn. soxna Roqaytu Gay dañ ci di waxtaan yu am solo tabarkàlla. waaw sunu taalibe boobu yal na ko yàlla yokk wér te soqali daaraam. waaw ndeysaan te benn intellectuel bu jànge ca Angleterre jaar Tunisie dégg anglais lool tabarkàlla, waaye nag bàyyi yooyu yëpp dem ubbi daara. waaw sama taalibe boobu félicitation soxna Roqee. waaye dañ ciy waxtaan yu am solo ci wàllu daawaat nan la ñu di def ba du def tanfiir di def tabshir. waaw idbaar mu bàyyi ko fële tey def iqbaal. loolu la subhaanahu wa taala bëgg. te nag dàq nit ñi dafa wuuteeg sunna si yonent ba alayhi salaatu wa salaam ak njubam. ndax alquran daf na wax lu am solo ci wàllu woowu. daf ne woon yonent ba alayhi salaatu wa salaam udu mooy wooteel. gis nga al ustaas Cheikh Ahmad Tidiane Gaye ca Louga ndeysaan rahmatullahi alayhi moog Jibril nee na ku ne xam ne baatu daa yad'u nee na dafa am liif ci fin bi, liif gay soppi ko waaw bu nekkee fi'lu mudaari. nga ne ko waaw mu ne bu nekkee fi'lu amr boo ne ud'u ana waaw ga, ñu ne ko waaw gi day nekku fi, dañ ko xasaf. mooy dañ ko xasaf. ñu ne waaw. mu ne gisuleen fi waaw gi, ñu ne déedéet. mu ne yàlla diisal gi lay bañ ci waaw, diisal gi lay bañ ci verbe bi ba tax ñu dindi waaw ga. waaw mu ne loolu rek doy na bind ci koy woote jëme ci diine. ndeysaan al ustaas Cheikh Ahmad Tidiane Gaye moom baat yi lan topp par baat di la ko tëjal tubaarkàlla. bu demee ci wa layli isaa yasri mu ne ana yaaga. ndeysaan subhaanallahi fi asra wa layli isaa yasri mu ne ana yaaga. fii mu ne udu ñu ne waaw mu ne ñu ana waaw ga. ndeysaan ku mën la jàngale la. bu tax sunu borom ne yonte bi udu wooteel. woote baa nga tàmbalee ca déggal na baat ba wax udu. waaw wooteel. yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko waaw danaa woote. léegi nag problème bi mooy fu may woote jëme. mu ne ila sabili rabbika. ila sabili rabbika. ci sa yoonu borom. taxawal ci yoon wi woo nit ñu fekk la ca nga ànd ak ñoom ñëw.
taxawal ci yoonu sa borom woo nit ñi ñu fekk la ca nga ànd ak ñoom ñëw nga indil ma leen affaire bu garawaay ud'u ila sabili rabbika waaw foofu sunu borom professeur ji bi déterminé na yonente bi alayhi salaatu salaam fi mu woote jëme waxu ko ila sabili dara waxu ko ila fenn ila sabili rabbika ñi ngay woo ñëpp na nga leen woo ci sa yoonu borom taxawal ca yoon wa nga woo leen ñu fekk la fa nga ànd ak ñoom ñëw ndeysaan waaw xam nga foofu professeur boo wootee ñëpp ñëw ku ne mooy ñëw ginnaaw da ngaa bëgg a ànd ak ñoom dem ca yàlla nag ginnaaw ñëppay ñëw sunu borom dana ci ñëw ne ko laqad jaakum waaw ñëpp ñëw nañ mu ne waaw mu ne àndal ak ñoom ñëw yonent bi nag dugg ci biir nit ñi nag fas yéene ànd ak ñoom dem ca yàlla subhaanahu wa taala dugg ci seen biir nag di defaraat nag ndeysaan allahu akbar waaw sama góor ga sama xarit ba sas Aliou Gueye ca cenn ba mu ni ma mag ñi ñoo dégg am jiw te xam fu ñuy ji ak nu ñuy jiyee ndeysaan mu ne ko mu ne ma bi fi tubaab bi nekkee mag ñi dañoo yëg ne réew maa ngi bëgg a takk taalug daay ñu ronqi matt yañ ca mën ronqi teg fële bàyyi tubaab bi ak tabarkalla yiñ mënta ronqi mu tubaab bi si leen ñoom ñu islamisé lañ ca jot ñoom mag ñi ma ne ko waaw mu ne ma ñun ñuy ñëw seen ginnaaw xam nga luy sunu taxawaay ma ne ko déedéet mu ne matt yooya mag ñu ronqi woon la ñuy seet matt yu tooy yaag yu tooyu die yu dëng yaag yu dëngu die ya jara xar ak yi jër te xar ndeysaan cey ud'u ila sabili rabbika wooteel ci sa yoonu borom ti ànd ak ñoom ñëw ma ne bu ñuy ñëw bu ñuy ànd ak ñoom di def nam nag sallallahu alayhi wa sallam mooy ne ci sunu biir ku takk lam mu ne tekkil fiñ jëm bëggul lam góor gu takk lam rek yuntu bi la tekkil ndax ñi ngi ñëw nga ñi ngi dem loolu mooy formation yi ñuy defal ku ñëw seet waaw ndeysaan suma mbokk mu Ousseynou Dieye ca Soudan ndeysaan tabarkalla bi mu ñibbisee loolu la doon jàngale mooy ki ñëw ci liggéey bi nuñ koy formé waaw ngeen baal ma tabarkalla moom lañ tàmbali ca daaru cëbbu chaque mois incha allah defal formation gaa yi ñëw ud'u ila sabili rabbika bu ñëpp ñëwee nag mu ne ci ngay tàmbali nag di defal nit ñi formation xale bi ñëw takk caqam ak ceenam te ñëw na parce que jàkk yi day fees dell fi nekk nii mbokk yi ak yi xale waa leen góor mais nag des na tuuti imaam yi liggéey ci wàll googu ban liggéey mooy xale bi ñëw ci jàkk ji te takk ay caq wala ay ceen ne imaam wax ak moom xale bi ñëw te takk juróomi lam mbaa juróom benn lam te di nekk góor xale bi kiris koros wàcc ci tubay jë waaw et cetera xale bi jigéen bi ñëw di julli si tey meesu waaw ak yooyu ñaari xale yi ñëw ci jàkk ji tey joxante loxo imaam wax ci yooyu mooy formation bi bu ngeen paree nag yonent bi sunu borom ne ko bu ngeen paree nag ngeen ñëw ndeysaan ñëpp daal di ànd nag rungu wuti sunu borom subhanahu wa taala waaw waaw tabarkalla sëriñ Cheikh nee na bu leen defee ne nekk jullit moom lañ tax a jóg de ñu de mën a sart la rek tabarkalla ci wuti yàlla condition la ci wuti yàlla sunu borom waaw yàlla ko yàlla yokk wér sunu borom bi mu ne yonent bi nga woote ngeen ñëw mu ne ko nag bil xikma ki ngay woo mu ne ko da nga koy def ci xikma ndax nogoy mën naa woote añ ma suur ni ma wooxe la waaw kaay lekk du ma ñëw kaay wan na waaw ñëwati leen jeeg bu taaj añ ba noppi daal ni ñëwati leen kan mooy ñëw waaw ñi sant sal de boo leen ko waxee du ñëw salsalibe yi waaw salsalibe boo leen ne kaay leen ñëwati leen lekk du ñëw de waaw dalaa koy waxtaan ak soxna si billaay boo déggoon wolof mu ne mën a ko rekk tabarkàlla waaye ñàkk dégg wolof ni muy def ci pénc bi baaxut daawa dafa aajowoo xikma la yàlla wax yonent ba waaw booy woo nit nunu ko ci wooxe tabarkàlla waaw bil xikma
xale bi nga xam ne dafa siburu ñu koy jox Novoquine nga jox ko ci benn pot bu verte suba sa nga joxaat ko ci troisième fois ba boo defoon lem ci pot bi sax boo ko joxee du jël. xale bi nga xam ne dafa siburu nga di ko jox Novoquine ci kopp bu verte nga xóoyal ko jox ko mu naan ak wexaayu Novoquine deuxième fois nga defaat ko ci troisième fois boo ci defoon lem sax boo ko joxee day bañ. waaw lu am solo la daawa boobu tabarkàlla ak am solo waaye boo ko deful ci pédagogie rek tabarkàlla professeur doo dem tolloo gaa yi fréquence bil xikma moom la tabarkàlla surtout Yusuf di jàngale qul haadihi sabili ad'u ilallahi ala basira maa ngi ci feebar bi ñuy tuddee tatarruf muy ëppal alquran di wax ni bu leen ëppal yonent di wax ni bu leen ëppal def leen ko bil xikma waaw bil xikma wooteen wi dafa am solo moo tax ndeysaan jeeg di nga gis seen jëkkër yi yooy ndeysaan amuñu yaram dañoo xamul nu ñuy wootee añ mbaa reer waaw am na jeeg joo xam ne xamuñu ko de wax la ko tey ca la no koy bokk nu ñuy wootee reer xamuñu ko nu ñuy wootee añ xamuñu ko waaw archivé par archipo.com togg ba noppi rek daal ne ñëwati leen kooku boo ko waxee surga yi duñ ñëwati leen ñu ne la suur nañ waaw ñu day wa ñu nekk ci daara jëf ku mas a togg na ñëwati leen ñu ne ko suur nañ waaw ngoog ndeysaan mag ñi moom bu ñu masaan taaj añ daan ne acce leen duñ wax sax baatu añ dañ naan acce leen ndeysaan rekk ñëpp ñëw waaw ñenn ñu ne bismillah wala ñenn ñu ne añ bi ñëw na ak baat yu mel noonu bu ñaaral ba wal mawisa alxasana sunu borom ne yonent bi booy woo nit ñi da nga leen di woo ci sa yoonu borom nit ñëpp bëgg nañ ko bu ñëwee nga ànd ak ñoom ñëw nga def ko ci pédagogie waaw pédagogie nag mu ne bu ànd ak waaraate wu rafet waaraate wu rafet mooy waaraate woo xam ne du am ay mooyu négatif mooy nga ne sénégalais yi xamuñu dara yàlla ne ko moytul baat yooyu waaw nit ñi baaxuñu moytul baat yooyu tabarkalla nit ñi dañoo nay moytul baat yooyu jigéen ñi baaxuñu moytul baat yooyu jigéen ñi dañoo sàggan baat yu mel noonu parce que nit kenn mënu koo blessé ba noppi di ko jàngal nit kenn mënu koo blessé ba noppi di ko jàngal ba demee fa ñuy jàngalee journalisme professionnel waaw tabarkalla ca ISIB sunu barab boobu ñoom Abdoulatif Coulibaly jamono yañ fay nekk tabarkalla yàlla na ko yàlla yokk wér nit kenn mënu koo blessé ba noppi bëgg a jël ci moom ay xibaar mukk wala blessé ko ba noppi bëgg koo jàngal mukk waaw ngadd nit aw yet jër ne ko reexal day siiñe rek waaye munta ree waaraate wu rafet waaw waaraate wu rafet ndeysaan seet waaraate wu rafet waaw bind ngoonul ba am solo mu ñetti yëf wa jaadilhum billati hiya ahsan ku bokkul ci yëf yi ki ñëwagul bu ngeen dee werante na gën a rafet allahu akbar wa jaadilhum billati hiya ahsan lay ndeysaan ki nga woo ba di ko defar nang ko wax bu gën a rafet waaye subhanahu wa taala waxaat yonent ba ne ko walaw kunta faddan xaliza al qalb lam faddu min xawlik waaw laay ju sunu mbokk mi bëgg lool tubarkalla te nekk ci yoof waaw góor gi ci yoof waaw ñëpp a ngi koy laaj nag góor gi ci yoof xaw ma day toccal du jot xaw ma dafa umra ji waaye géej nañ ko dégg góor gi ci yoof mooy jàngalaay ji lu bëree bëri walaw kunta faddan xalisal qalb lam faddu min xawlik ku soxor kenn du ko wër mukk ku soxor kenn du ko wër
waaw mu ne ko laqad jaakum rasulun min anfusikum waaw yonent dikkal na leen bu jóge ci seen biir xam li leen dal bëgg ngeen wér tabarkalla harisun aleykum bil mu'minin raufur rahim muy sun laay jooju nga xam ne tabarkalla laay ju am solo la ci penc mi rawatina tomb bii nga xam ne ci la ñu toll mbokk yi waxtaan wi jeexut dañ koy aj fii tabarakallahu ba lundi incha allah bu ñu dégloo vendredi ak samedi ak dimanche doo cee del siwaat jërë ngeen jëf ak nañ fa rekkatee jataay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seen i këyit bëgg leen fi ñu fàncal xibaar tubaab fi ñu fàncal leen ko ci wolof ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi yàlla na yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ki nga naan doon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh